jërëjëf mbokk internet yi ñu amaat contentement bu baax di leen ñuy jaajëfalaat yéen mbokk internet yi nga xam ne yéen a topp seen chaîne bi di Xel mi Sell TV di ñaan si réew mi jàmm di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di ñaanal way dawli fi ñu tëdd yàlla na leen yàlla yërëm te xaare àjjana di ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk si lal hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp te dellu leen seen activité comme ni ñu ko daan defee rek seen émission bi nga xam ne chaque jour da ngeen koy topp muy jotaay làmb tey dañoo déplacé wu ñëw ba diwaanu Malika seet si benn xale boo xam te yaakaar naa ne ba mu duggee ci làmb yàggul maaki si empruntam muy Ama bu Malika mujjee bëre nag am combat diggante mook Caatu Piol bi combat bi jeex tey ñu seet si ko fas yéene wax ak moom bala ñuy sori dama koy bàyyi mu nuyoo mbor internet yi mu dugg moom si waxtaani Ama ñu ngi lay ziar. delloo ziar ginnaaw bu ñu jullee si yonent bi sant suñu ñaari waajur waaw di sant waa Malika yëpp fi ngeen ñu fekk nii di sant waa Kër Massar Boune Mbëbës Montagne xam nga di sant waa Malika benn baraak ñëpp di leen sant waa Yëmbal waaw di leen wax dal leen ak jàmm rek waaw fii ci Malika est-ce que mën nañoo xam kan mooy Ama bu Malika. Ama Malika benn booy la rek bu nekk ci làmb rek di ci bay waaram waaw moom la quoi. est-ce que mën nañoo xam jaar Ama bu Malika tamit surtout tamit ndax mbokk internet yi mu yee seeraan bëgg nañoo xam kan mooy Ama bu Malika. waaw Ama bu Malika moom comme li ma la wax rek benn booy la rek boo xam ne mu ngi ci làmb ji di wane boppam waaw sama jaar nag bëri na bëriwul waaw mais instant bii ñu ngi ci làmb ji di bay suñu waar daal. est-ce que mën nañoo xam Ama bu Malika ba xam jaar na mbapat surtout comme ni ko yeneen bëri di defee. mais mbër bu jaaru ci mbapat exemple na. mais tamit da ngay wax ba xam. waaw ñun dañoo am chance boobu ñun ba ñuy bëree ñun ba ñuy débuté rek ñun mbapat nañ ba sonn ay mbapat ADB ay mbapatu xam nga garas kalandooya ay mbapat suba teel àll beeg fépp la ñuy ba mbapat ñun mbapat nañ de mais booy dugg léegi kañ ñoo jaaru si mbapat. comme yéen gox la Ama bu Malika génn dem mbapati ji. bari na de. man comme yéen gox da ngay cité ak champion yi nga fa daan. non man moom boo bëggee dégg mbapat benn yoon laa ci daanu te tournoi la woon. waaw benn yoon laa ci daanu te tournoi la woon quoi ci lu ma fàttaliku. Ama bu Malika nga jóge fa am combat arène. sa premier combat est-ce que mën nañ xam Ama bu Malika kan la ko bëree. waaw mbër boobu dama koy fàtte sa parcelle la nekk maa ko génnee ci làmb ji de. waaw. da nga koo daan mu génn ci làmb ji wala lan. 25 minutes laa ko duma yu métti laa la wax. waaw. nga jóge waat fa sa deuxième combat est-ce que mën nañoo xam Ama bu Malika kum ko dajee. bon maa ngi bëre ceer laa bëre loon quoi. waaw. nu combat bi demee. moo ma daan. Ama bu Malika nga jóge wax bi jël am combat boo xamante ba nga koy jël ñëpp dañ ne Ama bu Malika woo ko woon a jël ndax dafa jóge si Modou Feugeula ñëw jël Caatu Piol bi Ama bu Malika est-ce que mën nañoo xam lan moo tax bu nga jëloon Caatu Piol bi. waaw mais waru ko woon jël comme nan. ndax gars yi nee nañ mënuñoo nangu nga daan Modou Feugeula wëlbatiku di bëre Caatu Piol bi ñu ngi la doon séentu ci kaw. waaw mooy comme lu may wax rek làmb ji moom sa waay instant bi kenn mënu ko analyser. mun naa ne nekkatul sport léegi business la ndax dafa doon loo xam ne instant bii nii nekkul prouvé moo la ciy génnee. léegi boo xoolee dëgg mbër kaamil yi dematuñ fenn. kenn du leen tëgg ñoom daal lu ñuy gën a favoriser mooy ñuy def affaire de comédien affaire de fecc affaire yooyu noonu te mbër bu ñu nee mbër dafa am ñu tax mooy ñoo xam ne bu ñëwee ci làmb dañuy wane ne ñii ay mbër lañ. xam nga lu ma la mais làmb ji léegi xam nga kenn xamul daal nga gis booy bu am ñaari combat sax xam nga def yëfu ñàkk fayda wala nga def yëfu comédien ñu jël la yéegal la ci kaw foo xam ne ñu say xolal ñu la mun fuuf mënuñu fa yéeg moo tax làmb ji léegi dafa lëndëm quoi leeratul. léegi Ama bu Malika est-ce que mën nañoo xam yan adversaire nga gis ni yaa ngi ñoom ñi combat la. comme lu ma wax rek mel na Issa Pouye amul combat. mais làmb tamit da ngay wax sa morom. sa morom comme. booy fi nekk booy safi. booy safi kan yow ban booy bu saf nga gis. sa digganteeg Petit Lo neex na. yaakaar naa loo combat njàmbeel ma si. làmb moom mu ngi suñu kanam moom ku ñu yàlla booleel rek mais dafa jot instant yi nii mag yi may ñu chance quoi waaw ñu bëre comme booy nuñ koy defee ndax am na ñoo xam ne samay morom lañ mais dañoo yóotu lu nooy ba xam nga ba yéeg man yóotuwuma lu nooy. waaw kon Issa Pouye na ma may chance Issa Pouye si boppam Dame Sène moom ñaanuma ko chance sama adversaire la deful lu ma deful na ñëw ñu bëree Dame Sène.
est-ce que amoo yenn combat yi jànq yow gën a mun a bëre bu bokkut ak ay Issa Pouye ak ay Dame Sène moom du la jël ndax si moo jël a jóge. si moo da la jóge. moo jël nan la ko def. moo jël da koo daan. moo jël da koo daan. waaw yow bàyyi ma nga naan ma ay Dame Sène ñooñu xam nga lu mu demee la sax moo tax may wax seen tur nii mais du ma tudd seen tur sax di leen may bës Dame Sène na ñëw ñu bëre. Issa Pouye dama koy ñaan sens. sama gannaaw la nee nañ Ama bu Malika sax boo ko waxee ay moromam mu dem waxaat la adversaire yoo xam ne ni ñii bu leen jàppee moo leen mën. ay moromam kan. ndax yaakaar naa ne ñu fi mën a bës sa diggante ak Baye Mandiaye numéro 2 bi neex na. déggoo li ma la wax xanaa man samay morom bëri nañ ci làmb ji de xanaa ka ñoom ñooy teggi di def lu leen neex rek. ah mais da ngay cité benn adversaire ni moom laa bëgg a bëre promoteur contacter la. déggoo li ma la wax Issa Pouye na ñoo may ma sens bu dul Issa Pouye Dame Sène mu ngi fi na ñëw ñu bëre yaa ngi may dégg ba ci Modja bu Yoof amul combat bu ñëwee ñu bëre. Modja moom du la jël sa diggante ak Baye Mandiaye numéro 2 foofu taxaw fa wax. non Baye Mandiaye du ma wax see wax ndax dafa am combat yaakaar naa dafa am combat xam nga. mais booyoo nag xam nga du ma bëreeg ñoom xam nga ñu naan kii yaa ko mën ak affaire yooyu noonu man bëggatuma lu nooy quoi comme booy nii. mais si tel benn adversaire ne moom nga bëgg a bëreel. non déggoo li ma la wax. non faaw nga wax nag promoteur mën a xam Ama bu Malika kan mooy adversaire am potentiel mais boo ne booy mu bëgg a bëreel xam nañ ne te booy nekk si làmb ji bëri nañ. non du ma nekk fii di tëkk ay booy man moom boo bëggee dégg-dégg du ma tëkk booy benn booy ndax booy lu ma fi defuñu ko fi xam nga lu ma la wax. rawuñu ma su ma leen rawuñu ma kon du ma leen tëkku kenn mel ne dem maa raw ak yooyu man su may tëkku sama grand yi laay tëkku ñu may ma sens Issa Pouye na ma may sens Dame Sène na ñëw ñu bëre loolu moom du sens. loolu dañoo war a bëre. am na benn xale bu nekk géej waaye nee na Ama bu Malika jox leen ma ko moom vite fait ko réparé 2. kii na ñëw ñu bëre nu mu tuddati sax. waaw waxal ci réparé 2. waaw yow ay pain ole nga may wax ay pain ole yoo xam ne gars da ngay ñëw jàppaat nii comme dab gars yi ne gars lu yomb la jël man bugguma yooyu. Modja na ñu bëre Modja. Ama Malika ni ngay wax dafa mel ne da nga bëggul promoteur contact ndax boo naan ay ñoom Modja dafa mel ne yow pare go pour bëri li des ci saison bi. mais lu am rek ma xam ne yàlla la rek mais tamit booy boobu noonu di bandi lu borom jaal bi talfaa xaw ma kooku xam nga. boo yooyu xam nga daa am ñu ñuy am rek di wax mais tey jii nii kooku buñ si meeku woon si géew nii ay géem yu muy wax ak yooyu dootu ko wax. da ngaa bëgg a dugaat parcelle. damay dugaat parcelle génn ma fa dugg naa fa ñaari yoon xaw ma ñetti yoon am fa ndam parcelle mosuma fa am defet te dama fay dugaat. voilà mbokk internet di tey yaakaar naa ñoo gisandoo Ama bu Malika tey moom lañ seet si développé moom li nga xam tey mooy si wàllum carrière am naa leen nag yéen mbokk internet bu leen fàtte di partager ak abonné Ama bu Malika fan yee dañoo gis nga génn dal ci kaw Pape Malick Ndour ne dafa jàppale caatu Puyol bi te jàppale wu la nga ne dafa mel ni jeunesse bi taxu koo jóg. waaw man dama yaakaar ne man si 3e âge si laa bokk. 3e âge da ngay xale bu ndaw. Pape Malick Ndour kat gain yow am combat woo naa ko ba sonn bërki démb rek defaat naa émission woo ko ba sonn Pape Malick Ndour woo naa la ba sonn jàppale woo ma sama combat bi jàll na daan naa sa mbër recevoir ma da nga may recevoir waaw nga xam ne ñun ñëpp nga fi nekkal ñun ñëpp ay jeunes lañ xam nga ñoo bokk même waar bu ñuy dund waaw recevoir ñu nga gisanteeg ñun xam nga. voilà ndax tey jii nii tey xam nga ñun xam nga yàgg nañ la topp moom bu dul làmb sax ñun yàgg nañ la topp. waaw si ginnaaw ba ñuy dégg sa tur ba léegi ñu ngi lay topp waaw mais kon tey bu ñu amee làmb suñ la ci yaakaaree da nga cee war a def benn effort lu ñu sori lu ñu la jege waaw ñu ngi lay déglu daal waaw. Pape Malick Ndour comme ni ko Ama bu Malika waxee Ama bu Malika doomu Malika la te tamit jeune la tamit en même temps di yëngu ci làmb comme ni nga ko waxee rek ñëwal jàppale ko comme ni nga koy defee ba mu baax gis nañ tamit li nga xam ne yaa ngi koy def kon dañ naan la nga ñëw jàppale Ama bu Malika rek. léegi Ama bu Malika dañoo gis ni tey làmb dafa toll fenn foo xam ne mbër yi nga xam ne tey moom dégg nañ daal ku ci mel ne ñoom Ronaldinho ñu jéeg gis leen ñuy dugg ci gaal yi. nga doon leader doon champion loolu bëgg nañ tamit nga wax ci. waaw xam nga gars yi moom tey nit ku nekk moom. tey jii fan yii rek def naa émission wax ci gaal yi mais ñu si bëri dañuy jël ne bàyyil booy dem dañoo war a dem ak yooyu noonu nga tey loo waxee rek côté boo waxee rek da ngay gis koo xam ne da lay contrer mais man boog bu doon sama sago man boog bu doon man la man boog du ma yéeg ci gaal moom wax dëgg yàlla moom du ma ci yéeg. li tax doo yéeg ci gaal. waaw du ma yéeg ci gaal du ma liggéey benn at.
yor sama benn 500000 wala sama benn 400000 dem dugg ci gars yi nga xam ne mën nga dem ba ci kii bi mu toj wala nga dem ba ci biir mu suux léegi da ngay perte lu perte lese balaa càmm yow xam nga loolu nga dajale noonu as néew nga taaba ci ba am li nga bëgg ndax tey jii nii 10 000 sax boo ko yoree mën nga cee liggéey 100000 waaw boo gëmee sa bopp mais tey 500000 yooyu nga yor boo ci gëmee sa bopp 2 ans war nga cee mën a am billet boo daggee avion am sa visa dem boo ko gëmee. waaw. àdduna moom loo gis moom gëm-gëm la rek àdduna moom gëm-gëm la waaw di wax tamit nit ñi xam nga ñu gën a fonkante daal ndax fii sa mbokk rek mooy sa nit. nit sa dëkkandoo sa mbokk ndax tey jii nit bu nekkee ci problème nit a ko ciy génnee. yaa ngi dégg. nit bu nekkee nit ku nekk li ngay am yàlla si nit la koy jaarale te xamoo nit kooku kan la. tey jii mën nga sikk ak nit lu ñaaw. ëllëg ngeen tase feneen foo xam ne moo la war a dimbali. kon tey jii nit ku nekk yow ki ngay jëflanteel ki nga xamanteel fexeel chaque jour luy ñaaw bu mu jugee ci yow. waaw loolu laay gën a ñaax nit ñi xam nga ñu gën a jàppante gën a fonkante fii waaw nit daal mooy lépp nit yi moom boo leen amee am nga lépp. waaw foo génn doo sonn waaw. kon lan ngay dénkaat jeunesse bi tamit surtout. waaw jeunesse bi lu ñu leen di dénk rek mooy comme tey maanaam ñun ay jeunes lañ comme nu ñu bëggee gérer suñu avenir noonu la suñu moroom bëggee ko. yaa ngi dégg tey bu doon ñun kese maanaam ñun duñ nekk ci làmb sax di rayante di def nii mais tey jii dafa am ay nit yoo xam ne dañuy bàyyi seen lépp di ànd ak yow guddi ak bëccëg tey jii te kooku noonu ñun ñaan nañ yàlla toll fu gaa yi toll jàpp ay millions ku nekk xam nga ñu ne la sa waay nañ def lii kaay jàpp ci lii kaay def lii ndax ku xool xam ne dëkk bi métti na métti boo xam ne jeunes yi bëgg nañ liggéey mënuñu liggéey yaa ngi dégg nit ñee ngi góorgóorlu da ngay gis koo xam ne billaahi wallaahi laa la wax day xëy boo wàcc laa la wax du yor lu mu dépensé te day xëy boo wàcc du yor lu mu dépensé kon loolu xam nga tey bu dëkk bi demee noonu kon ñun ñi nga xam ne xam nga ay leader lañ ci dëkk bi day laaj ñun ñu ñuy àndal ñu leen di gestu ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla nañ toll foo xam ne ku ñëw benn sàmba ñëw ma yëkkati benn 3 millions ne ko am waaw ñu ngi siy ñaan yàlla loolu ñu ngi koy ñaan yàlla quoi ndax xam nga ñun loolu lañ bëgg quoi ñun loolu lañ bëgg waaw billaay wallaay bu nekkoon ñun kese ñooy tax ñun kese ñu am kon bàyyi nañ làmb dem liggéey nekk suñu liggéey di jël di def suñu poos mais tey boo gisee ñu dugg ci làmb pour ñuy àndal ñoo xam ne gëm nañ ñu bëgg nañ ñu ñu yàlla defal ñu ci sutura ñu am lu ñu bëgg ku nekk ñu xam nga lu ñu yàlla jox rek ñu bokk ko ñu doon ànd depuis jeune ba jëm kaw waaw di ñaan yàlla bu baax a baax loolu noonu chaque jour buñ jullee dañ koy ñaan. Ama bu Malika dañoo gis nga nekkoon écurie Kër Massar mbooloo. ñu jékki-jékki gis nga demaat écurie Jaxaay. problème la sa diggante Kosu Baaba wala. non du problème Kosu Baaba de. kon li tax nga Kër Massar gën laa jege nga jóge fa dem Jaxaay. non Jaxaay ma gën a jege ndax Jaxaay si géej gi la ñuy entraînement géeju Malika fii. Kër Massar nekk ne da ngay jéggi rek dem. mais Jaxaay tamit da ngay jéggi fii rek dem. est-ce que amul problème sa diggante Kosu Baaba tamit ndax ni ngay wax dafa mel ne am na lu nekk ci suuf. non Père Baba amuñu benn problème fan yee rek bañ téyee benn booyam woo naa ko téléphone. yaa ngi dégg di sant sama Kosu King ak sama Kosu Baara ñooñu amuñu seen fay barki yàlla amuñu seen fay ñaar ñooñu. waaw yaa ngi dégg. tey jii comme li ma wax rek nit moom da ngay nekk fenn gis fa sa njëriñ toog fa boo fa gisul sa njëriñ nga dem. kon Kër Massar da nga bëgg ni gisoo fa sa njëriñ moo tax nga jóge fa. non waaw mun naa ne loolu la rek. comme nan. yan point lañ ngay mën a souligner. mais tey gars. déet faaw nga wax amul gaan xel mu sell ngay waxee lépp dañ koy teg ci xel mu sell la waxtaanee ko. waaw mais tey nit ku nekk xam nga ak lu la arrangé man moom làmb damay ñëw si écurie xool
sama arrangement xool équipe bi ni muy doxee xool coach yu fa nekk xool sama préparation combat man dinaa xam équipe bi ak équipe bii nii bii moo ma gënal wala bii moo ma gënal waaw loola rek damaa gis gars yi di liggéey ma gëm lu ñuy liggéey ma gëm ne su ma àndee ñoom naa ci génn ma ànd ak ñoom mooy King ak Baara waaw. di ñaanal Boy Sey ndam Boy Sey moo Anaconda. mais lan nga gis ni équipe Kër Massar am na équipe Jaxaay am na ko te équipe Kër Massar amu ko te fii nii fi nga waaje sa diggante ñoom Dame Zion Njool Jamono yooyu yëpp nga waaje ko Kër Massar ñu yàgg laa ëmb li lay yóbbu nga am fa ndam tey nga wëlbatiku ne gis nga Jaxaay loo gisul Kër Massar loolu lan la. waaw loolu mooy si wàllu entraînement rek man moom boo bëggee dégg-dégg moom entraînement dama koy def su ma parewul pour entraînement moom parewuma pour entraînement mais su ma jëlee décision entraînement damay entraînement pur et dur barke yàlla tey jii maanaam am na ñoo doon laaj ñoom dinañ la expliquer. mais de amul kenn ku may laaj te yaa ngi toog tungu ne du teew ñuy notaal yaa mën a expliquer xel mu sell la ñuy waxee fi mu doon. léegi man tungu ne laa quoi. tungu ne laa mën a jàpp yéen faaw nga leeral. non du ma tungu ne de waaw non leeral mooy loolu rek mais gis nañ moom dama demee si équipe bi gis nañ ay résultats yoo xam ne mooy loolu. ma de dégg naa Ama Malika bu amee combat rek mu koy indi si équipe bu amul du ñëw équipe Kër Massar. waaye loolu yëpp xam nga loolu yëpp ay wax la rek. man maanaam nit des fois da ngay toll benn étape boo xam ne ñun bëri si boppam. da ngay toll benn étape boo xam ne soo bëggee dégg doo tal sax làmb da ngay nekk si yeneen level yoo xam ne du làmb. da ngay nekk si yeneen job yoo xam ne du làmb. yaa ngi dégg. te job yooyu noonu moo lay may li nga bëgg moo lay may tey boo bëggee lekk nga lekk boo bëggee liggéey nga liggéey boo bëggee faj dara nga faj ko. yaa ngi dégg mais tey jii man du ma topp entraînement yi. am lu ma war a def lu ma war a may xaalis lu ma war a dundal lu ma war a kii ma bàyyi ko fa ñu ko topp entraînement yi boo paree lan ngay dundee. Ama Malika côté Malika est-ce que autorité yi ñu ngi lay jàppale surtout soo amee combat. waaw autorité yi waaw xam nga ñun moom gaayan ñun moom dañoo jàpp ne ñun amuñu autorité. li tax amulee autorité te monsieur le maire fii nekk fii. monsieur le maire ñu ngi koy sant ndax combat bi. passé jàppale nañu c'est la première fois nag mu jàppale ñu moo tax ñu taxaw sant ko ñun du ñu sant koo xam ne defaluñ dara ndax ñun fii lañ dëkk ñoom yaakaar naa ñoom lu ñu soxla ñun ñoo ko yor. yaa ngi dégg loolu lañ leen si lancé appel autorité muy Malika Kër Massar Yëmbal Buun ku ñu jàppalewul bul xalaat sax dugg suñu koñ naan da ngay mitin wala da ngay tuur rek wala yooyu noonu. yooyu dañ leen koy teel a wax booy réunion nañ ci lépp ku ñu jàppalewul billaahi wallaahi tàllaay boo fi duggee di mitin di nga xam ne lépp dëgg la bu fi kenn dugg di mitin yéen a ngi dégg waaw Pape Malick Ndour maa ngi koy woowaat yaa ngi dégg Pape Malick Ndour maa ngi koy woo Pape Malick Ndour maa ngi koy woo chaque jour maa ngi koy woo di si nuyuwaale Kara Doole wax na si ba sonn Pape Malick Ndour ñun comme li ma la wax rek ñun si jeunesse bi lañ bokk yaa ngi dégg ñun si jeunesse bi lañ bokk dag ñoo war a mën a jàppale loolu Macky Sall la fee teg fii nii pour nga jàppale jeunesse bi dalaa wóolu ba teg la fi waaw kon bu demee nii bul jàppale kee bàyyi kee ñun ñëpp nga war a jàppale yow normalement ñaari mbër sa yu am combat war nañoo mën a daje sa kër nga jàppale kii ku nekk jël sa oto dem ñibbi ndax loolooy yoon mais tey jii yow bu ñu la tegee ministre de la jeunesse pour nga jàppale jeunesse bi tey jii nga far gauche bàyyi droite loolu ñu ngi la siy ñaan Kara Doole Pape Malick Ndour laa bëgg mu jot si message bii nii ñu ngi koy déglu nag teg nañ ko sa loxo Kara Doole waaw. léegi Ama Malika lan ngay tàggatoo. may tàggatoo mooy di sant waa Malika rek waaw xam nga nit moom fi nga am rek ngay tiitaroo. di sant waa Malika di sant waa Yëmbal Kër Massar xam nga ndax tey boo amee combat ñu ñëpp da nga leen di gis
yaa ngi dégg fii moom xam nga nit moom même su ñëwee xam nga defalu la dara teewal na la rek kooku moo ëpp sax lum la defal. waaw kon ñun ñu ngi leen di sant bu baax a baax ñëpp ñoo xam ne suñu combat dañ ciy daj ay coono di sant waa koñ bi tamit di leen sant bu baax a baax Thierno Ndaw ñu ngi koy sant Thierno Ndaw moom tamit da ciy jàpp chaque jour. moom xaarul combat ak ñàkk combat. da ciy jàpp Seer Kebe maire tamit non waaw yaa ngi dégg di wax tamit sama tooma yow xam nga bëgg naa nga wane sa bopp ci man ndax dafa yàgg quoi. Ama Baldé na ñëw gën a wane boppam si man quoi ndax dafa jot yaa ngi dégg. combat bi jox la si sec. non sec Ama Baldé laa wax nga ñëw jàpp ci affaire yi lépp xam nga waaw yow nu mu mënti demee da ngaa war a ñëw taxaw ndax nit koo xam dafa bàyyi lépp ñëw tuddee la boppam kon kooku normalement war nga def benn effort boo xam ne war nga di mën a déggoog moom jokkoog moom bu dul dara sax ñun soxlawuñu xaalis ci yow soxlawuñu dara ci yow waaw mais àdduna loo gis yëg-yëg la. yaa ngi dégg ñun ñu la bëgg ba tuddee suñu bopp kon tey ji dafa am yoo xam ne bul xaar sax ñu lay si woo waaw loolu tamit maa ngi la koy wax di sant waa Pikine yëpp waaw di sant tamit comme li ma lay wax rek sama yaay Xadipu yi di ko sant di sant tamit sama tonto Moustapha ñoom Laay Saw Père Déthié Amara ñoom Balde Yaraax yaa ngi dégg di leen sant di sant koñ bi ma dëkk nii parce que yaa ngi dégg di wax nag gars yi dafa jot nag Malika dafa jot ñu jug ñëw jàppale ñu Malika dafa jot instant bii ñu jug ñu jàppale ñu instant yi bu ñu seetaanee nii liggéey nañ ba toll fii nii kon ñoom ñoo war a ñëw yokk ñu doole ñu yegg fu ñu war a yegg ndax ñun dafa am loo xam ne ba léegi nii ñu ngi koy xeex ñu ngi koy reyante Malika Kër Massar Yëmbal Buun amagul mëri boo xam ne mu ngi xëccoo roi des arènes wala mu ngi jege côté boobu noonu te da kaa war a am. fii booy yëpp gëm làmb ñëpp bëgg làmb boo gisee stade boo demee dañ koy duy ba mu fees kon tey jii dafa laaj ni ñu sacrifié wu pour loolu noonu ñu am ko mooy am mbëri yoo xam ñu ngi leen di dégg ci kaw général bu Malika di ko sant moom tamit champion la borom baax la. général kenn du moom waaw. di ko ñaanal jàmm ju bëri ak mbëri yëpp Malika ñu ci am combat yàlla defal leen ndam yaa ngi dégg fii moom sa waay mbëru premier combat ak mbëru 12e combat ak 13e combat yëpp a yem. ñun ñëpp dañuy góorgóor dañuy wut kon ñun ñëpp nañ bokk ndey ak baay jàppalante te yàlla tax ku ci am bis ñeneen ñëpp jàppee ko sa bis Aliou Fat am na combat mook albarka di ko ñaanal ndam yaa ngi dégg ak boo yooyu noonu yëpp yu am combat ñëpp ñu am combat ñëpp jàppal ne ñaanal naa la ndam te bëgg naa nga am ndam waaw. ñu ngi lay jaajëfal. voilà mbokk internet tey yaakaar naa ne tey ñoo ko gisandoo tey Ama bu Malika lañ seet si woon fii si Malika doon am ak moom tey waxtaan tey nag gis neen li nga xam tamit moom la développé si kayam naan nag population Malika génn leen gën a dooleel Ama bu Malika ndax seen doom la tey yaakaar naa ne tey bu jugee Malika jug kon tey dañ ko war a dooleel tey ndam lu nekk tey yaakaar naa ne indi na ko Malika dara ñoo ko lu dul Malika naan leen nag yéen mbokk internet yoo xam ne yéen topp seen chaîne bi di Xel mu Sell TV comme niñ ko daan waxee rek bu leen di faate partager ak abonné yéen suñu mbokk service commercial ku ñu bëgg a contact bul xaar numéro yi daw suuf boo ñu si jëlee rek mboolem programme boo munte am boo ñu contacter dinañ la jël defal la mucc ayib ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje nekk ci beneen gox ak beneen champion ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. ku ne xam na ne jotaay làmb Xel mu Sell daa xew si jamono nee naa la boo bëggee dégg lu neex wala nga seetaan lu neex actualité làmb da ngay ñëw si site bii nga seetaan loolu ndax dëgg neexul yéen dama ne Ama moo mën moo ëpp doole moo gën a féete xale xoolal yéen la laay wayal yéen a ngi def lu baax tey ma leen di wayal sit baa ngi nii yow Xel mu Sell fu mu nekk Xel mu Sell fu nu nekk Xel mu Sell ngi bu leen kenn bis ne leen xool ca kaw yéen a ngi yëngal ba mu neex ndekeen du ko téye laay la xoolal am na lu fi xew man danaa ko wax
mu sell soo bëggee gis lu baax dama ci xel mu sell soo bëggee gis lamb dama ci lu xel xoolal wa bu la jàppee da lay daan ay bu la jàppee da lay daan ay bu la jàppee da lay daan ama wax leen ama la lu nu ne leen ñu suus raxit ñu dara ba Malika xoolal am na ndam Gaynde Njaay gi am na ndam waaw ama xoolal lu dul yàlla